dafa wax ne léegi ku julliwul fajar toog ba 18h jot mu war a fay ay bori julleem ndax day fayaale fajar kooku dama koy njëkk a leeral sax lan mooy jullik fajar ba pare. dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. dafa wax ne léegi ku julliwul fajar toog ba 18h jot mu war a fay ay bori julleem ndax day fayaale fajar kooku dama koy njëkk a leeral sax lan mooy jullik fajar ba pare. attention jullik fajar ak jullik suba bokkul. jullik fajar ak jullik suba bokkul. jullik fajar du farata sunna la. yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne woon rakkaxatul fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha. nee na rakkaay fajar moo gën àddina ak li ci biiram waaye du farata. mooy bu ñu asalaatoo ba noppi ñaar rakkaay ya ngay julli ba noppi dawal daal liqaam nag xam nga rakkaay fajar ñaar rakkaay fajar amul liqaam dee su ko noddal. jullik suba ga la ñuy liqaamal ñu julli ba sëlmal jullik suba googa nag moom mooy farata mooy bi nga xam ne boo ko faatee ala kulli haalin danga koy fay. loolu sax dafa am lu ma la ci njëkk a leeral dafa am sew sew bu ci nekk. ci misaal ki nga xam ne dafa yeewu 7h wala 8h fekk na jant baa ngi soog a jóg léegi julli fajar bëggoon naa julli fajar waaye julli suba gi farata ji itam nag jullee ko tamuxtaan ma jàll na mu may def lislaam nee na dafay dem jàpp ji mu ñëw julli suba gi nga xam ne mooy farata ji mooy julli ga am xunóot. boo jullee suba ba noppi nag nga bàyyi ba yor boori 11h 10h jàpp 11h nee na bu ko defee nga fay sa ñaari rakkay fajar ci bu la neexee waaye boo ko fayuti doo ci am benn daan parce que du farata. bu la neexee sax mën nga ko booleeg jullig yor léegi nag kii moom romb na suba romb yor julliwul fajar julliwul suba julliwul tusbaar julliwul tàkkusaan ba 18h jot nu muy def. lislaam nee na ko julli fajar gi moom wàcc na la mënee satu koo fay parce que jullik fajar nee naa leen du farata sunna la jullik suba mooy farata. lislaam nee na dem jàpp ju julli ñaar rakkay suba jullik suba gi laa wax de farata ji bu noppee mu julli tusbaar bu noppee mu julli takkusaan toog xaar bu timis jotee mu julli ko. loolu mooy tontu bi ci leeral waaye jullik fajar moom dee su ko fay parce que du farata. saa soo yeewoo te fekk jullik suba gi lislaam nee na kenn du am boru farata ba pare di naafila jullik fajar nawaafil la te lislaam nee na daganul nit ki am boru farata ba pare di julli gudul jullik farata loolu dañ koo tere. mi ngi mel ni ki xëy julliwul suba julliwul tisbaar rek tàkkusaan rek ñuy julleem néew mu dem di kàbbar rek naan xawma ak yàlla na ko yàlla yéer allah yaxfir loo foo ko yaxfir yow bu yàlla xoolee ci yow du jéggal néew bi parce que yow julliwoo suba julliwoo tisbaar julliwoo tàkkusaan waaw ñuy julli néew nga ñëw di kàbbar naan allahuma ixfir yow bu néew bi mënoon a jóg xawma gourdin gu rëy lay jël bu la ko ngàddee yow bu soobee yàlla dañ lay ñaanal waaye dootoo ñaanati yow mënoo ñaanal kenn parce que julli néew gii farata la waaye fardul kifaaya la loo xam ne bu ko ñii defee mu wàcc ña ca des du fardul ayni. yow lii sa fardul ayni mooy sa julli juróom yi lislaam nee na bu la waree te defoo ko kay gën julli koo julli du baax kon loolu bàyyi leen ci xel am na solo kon daal bu jógee timis na dem julli suba parce que suba mooy farata ji ñaar rakkay fajar du farata ñaar rakkay suba mooy julli farata gi yaakaar naa loolu mooy question bi nga xam ne rek moom laa jotoon a jot